وفر سنبيا من قيب ومن هدر يوم إذا بك يا حسيب يداوى وفر سنبيا من قلب ومن قلوب يوم إذا بك يا حسيب يداوى وفر سنبيا. asalaamaaleykum mbokki internet rawatina yéen ñi di siifur canal bi di Sope Farokh TV ak canal bi nga xamante ni mooy ci xalifa Mamadou Muntaxa ñu ngi ci gàmmo gi nga xamante ni mooy gàmmo Mawlid Rasulullah tey ñu koy defee fii ci pàkku Maolana Cheikh Sylla Diaw Ndaw waaye ñu ngi feggoo kenn ci deretam di sëtam waaye di dem ci ki nga xamante ni mooy xalifa Mamadou Muntaxa di turam di Seydi Mamadou Lamine ñu fas yéene ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy mawlid bi yaakaar naa defoon nañ ko daaw fekkee ko ren la ñuy wax dañuy baaxantel vidéo bi ñu ko jëloon daaw fa tabarakallah circulé na macha allah gars yi kontaan nañ ci waxtaan bi waaye dañuy defal comme noonu rek dañ lay bàyyi ak li nga xamante ni mooy sa polyvalent nga xool nga xamante da nga ko waxtaanee ndax xam nañ ne foo waxtaanee nit ñi kontaan kon Seydi Mamadou Lamine ñu ngi lay nuyu di la ziara di la wax nga nuyu mbokki internet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi wax alhamdulillahi si tafdili yallahu aqda yawaqiiti ya haqu yallahu ñu ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikh Seydi Hadji Malick Ndaw radiyallahu anhu bi nga xam ne ginnaaw yàlla olof dafay wax mu ne bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy Daaru Salaam ji ñu ngi fiy dajee tey di gàmmu di màggal gën si mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yàlla am ko jaarale ci Cheikh suñu sëriñ Cheikh Sylla Diaw Ndaw radiyallahu anhu moom mi nga xam ne boo wax ne ni ma xamee yonent bi xamee moo ko sama ndey ak sama baay moom mi nga xam ne moo bind ne wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimuhu fa fawzuhu bi nabi xayra munkatib Alaaji Ndaw radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne jël nga benn dërëm ndem dërëm ba nga am def ko ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku fa teew donte ne nit ñi mën nañ milliard wala ëpp nañ bépp teraanga buñ leen fa teral mu ngi mel ni yow kenn yaa ko def ci benn dërëm loolu kenn mënu ko am ci lu dul màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom la yàlla wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina moom la yàlla wax ne ko yow Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bind naa la ngir man waaye keneen ku dul yow rek bind naa ko ngir yow léegi-léegi nag am ñu seytaane mën ñuy ŋàññi lu mel ni gàmmu di wax ne gàmmu biddaa la waaye loolu damay wax ne réer la rek nit ñi nag léegi réer dafa yomb ndax boo amee tuuti weccet rek daanaka lu la neex ngay wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko njëkk a màggal ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ku ko màggal màgg mooy ki nga xam ne lépp lu yàlla bind mu ngi ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne kum séddut doo sédd Moustapha sallallahu alayhi wasallam nag moo sédd suñu góor gii Cheikh Sylla Diaw Ndaw radiyallahu anhu Alaaji Ndaw dafa wax ne bi may ñëw gane àdduna dama ñëw ci àdduna gëm yàlla wóolu yàlla bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg sayyidina Cheikh radiyallahu anhu teg sama tànk siratal mustaqima may wax ne Alaaji Ndaw radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal dinaa di wax toujours ne yàlla de moo mën a maye ndax moom rek a am ba yàlla bindee maam Adama ba àdduna di tukki magasin ba nga xam ne fa la yàlla denc xéwal yi ak wërsëg yi di ko joxe suñ ko ubbi woon tey jii boo demee lu toll ni bënu pusa jógu si yàlla moo wax ne bépp mbindeef lépp lu mu bind moo xam nit la moo xam jinne la moo xam lu mu mën a dox suñ daje woon si barab
kenn ku nekk laaj ma li nga soxla ma jox la ko ba ñëpp daj mu ne du ma wàññeeku lu toll ni bën bënu pus yàlla moomu nag moo may suñu góor gii muy Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu may wax ne bàyyi El Hadji Omar Ndaw maam Aliyun Daawo Ndaw la maam Aliyun Ndaw la tudd yaayam moo tudd Daawo ñu ko daan wooyee Aliyun Daawo bu njëkk mag ñi dañ daan dàkkantalee nit si turu yaayam maam Ali Daawo moomu kenn la woon ci góoru yàlla yi koo xam ne mayam lu tuumuranke la woon ku yàlla may li may maam Ali jafe woon na jamono ji muy dund si xam-xamu zahir ak baatin maam Ali Daawo yàlla mayoon na ko mu daan seetoo si loxoom bii nii la daan def di gis boppam moom bàyyi borom daaru mos na toog ak ay soxnaam di leen ñaax ne leen na ngeen góorgóorlu ndax ngeen am lu baax maam Astou Ndiaye mi nga xam ne moo jur El Hadji Omar Ndaw moo jóg ne ko man dina am ku la gën. maam Astou Ndiaye moo ko wax loolu. moo ko maam Ali Daawo keroog bi El Hadji Omar Ndaw juddoo keroog la maam Ali nga jigi seet toxu na ci doom bi xam na ne Astou Ndiaye jur na ku ko gën moo tax jigéen lu borom këram baax su waxee ne dina am ku ko gën dana am ku ko gën ndax li koy mayee mooy lan tegu si siraatal mustaqima dégg sa ndigalal jëkkër lu mu la digal nga def lu mu la tere nga bàyyi keroog balaa jamono juddoo keroog la maam Aliou nga jigi seetu ba balaa jamono ndaw bis bi mu gënee àdduna ñetti fan su maam Astou Ndiaye tëddeeg moom bu guddi gi xaajee bu lambee du ko daj bu fajar xaree mu yëngu ci ginnaawam. Allahu akbar kooku mooy borom dëkk bi moom la gaa yi fekk si fii ci Daaru Salaam defee si mawlid fa tabarak ñu ko defee ñetti fan mu jaaxle moom maam Astou ñëw si maam Ali ne ko nag man gan gi fa ma jaaxal mu ne ko ndax si guddi gi xaajee du ma ko gis bu fajar xaree mu yëngu sama ginnaaw maam Ali ne ko bu ko ñaar ak ñett dégg saa yi guddi gi xaajee malaaka yi ñoo koy jël si yóbbu ko aras teg ko si njoowaan yi di ko joow ba fajar xaaj ñu delloo si kooku mooy El Hadji Omar Ndaw ki muy màggal nii mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere bi ñu koy màggalee muy Yawaaqitul Faraa'id El Hadji Omar Ndaw woy wi njëkk a bind si téere bi mooy alhamdulillahi zi tafdili yallaahu xaq da yawaaqiti yaa xaqu yallaahu woy woowu bi ko El Hadji Omar Ndaw bindee daa la ko bindee dafa sëpp xalima si daa ji wicc ko bind woy wi waaye bi mu bindee woy wi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jël ñaari bëti oom yi sëslante koog ñaari bëti oom El Hadji Omar Ndaw moom sallallahu alayhi wa sallam borom daaru xam ne xalima ku ko sopp si daa faw nga wicc ko te wicc xalima muy daal Moustapha sallallahu alayhi wasallam du teggiin mu teg xalima gi jël biig noonu la bindee téere ba téere bi yegg pilim dafa mos a feebar moom borom daaru ñu yóbbu ko Dakar problème mu bët sama bàyyi ko nettali ñu jox ko rendez-vous war koo opéré sama bàyyi borom daaru wax sama bàyyi ne ko dama laajal ma docteur date biñ ma war a opéré parce que boobu gàmmu gi jege si na comme nii pour wan leen fi mu tegoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu fonkee woon bis bi sama bàyyi dem si docteur bi laaj ko ne ko sëriñ bi nee na ndax date biñ ko war a opéré ñaata ndax dina biñ ko opéré fekk baa muy wéree dina fekk gàmmu gi passé yegg si wala déet sama bàyyi bi mu ko laajee docteur mu ne ko sëñ bi du gàmmu ji ren de ndax buñ ko opéré fii lay gàmmoo sama bàyyi ñëw wax ko sëñ bi ne ko docteur yi nee na suñ la opéré fii ngay gàmmoo El Hadji Omar Ndaw ne ko kenn du ma opéré damay ñibbi docteur bi ñëw sëñ bi ne ko damay faa di ñibbi mu ne ko fooy dem mu ne ko sama mu ne ko sëñ bi ne ko faa di gàmmu ji mu ne ko fooy gàmmu ji mu ne ko sama kët docteur bi ne ko kon su gàmmu gi passé nga ñibbi si mu ne ko du ma fi ñëwaat waa ji yi la bët du bët yi ñuy opéré juróom fukki at bët yi mos a tàqalikoo ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul benn jamono boo xam ne soo bët tàqalikoo Mustafa sallallahu alayhi wasallam kon yii bët du bët yi ñuy opéré walaay bi gàmmu ko passé si la wàcc delluwaatul fa bët yi opéré wuñ kooku nag mooy borom dëkk bi moo waxit ne wutuma taalibe ndax su ma wutoon taalibe kenn du am taalibe su ma wutoon taalibe ñëpp ñàkk mos sa wut taalibe moo tax ñi nga gis léeg-léeg ñuy wut daraja
di xëccoo mbooloo walaay xamuñ li xew borom daaru ak may yi ko yàlla may mos ta xëccoo mbooloo mos ta xëccoo daraja mu wax ne dund naa juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar mosuma tarxiis lu toll ni tar fatal xay ni si wàcc sunna si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak li ko yàlla may yëpp mos su wut mbooloo ko wut moom waaye moom wutul mbooloo nitu yàlla yi nag dañuy wax ñu ne àdduna soo koy dàqee doo ko jot mukk te soo moytuwut yàlla rëcc la waaye soo bàyyee àdduna topp yàlla àdduna dana la topp moom nag dafa joxoon àdduna ginnaaw dafa ba sa wax ne àdduna fii de baadoola laa fi de waaye ëllëg yowmal xiyaam buur laa fay doo de yowmal xiyaam nag moom la ñëpp soxla te foofu nee na buur la fay doo ku mel ne El Hadj Mandaw si ragal yàlla si maandu si bëgg ñëpp toujours ma nettali ko dafa am ku mos a ñëw si moom ne ko sëriñ man kat dama lay siyaare taaliba sëriñ Touba laa waaye li yokk tax ma lay siyaare dama dégg ne da nga bëgg sëriñ Touba El Hadj Mandaw na teg moom yàgg ne ko waaye yow foog ma xaste waay ndax xut bu Mbàkke ku ko bëggut ko di bëgg mosoo wooyee sëriñ Touba lu dul xut bu Mbàkke mu ne ko koo xam ne yàlla rasulullah yi ku ko bëggut ko di bëgg waaye nag mu ne soo ma joxoñee ne ma fa nga bëgg sëriñ Touba waaye mel ni faa am ku ma bañ man te man bañu ma kenn loolu la ko yàlla dimbalee El Hadj Mandaw ñëpp la bëggoon lépp lu yàlla dogal nangu na ko jafe-jafe yi nag léeg-léeg nit di ma wax ne ma léeg-léeg suñuy tudd Daaru Salaam suñuy tudd kër sëriñ si duñ tudd Daaru Salaam waaye ku ko wax rek man leen loolu ñaan gu nangu El Hadj Mandaw la ndax li ñuy tudd sëriñ si di wax yu teggi ni wut yëpp yàlla musal na si El Hadj Mandaw dund na ba ni mu fi jógee duñ ko dégg si loolu yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy demit mu bàyyi fi sama bàyyi muy premier xalifaam kenn mosu ko dégg si loolu yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sama bàyyi dem bàyyi fi bàyyi bas mii kenn mosu ko dégg si loolu yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon mbiram mi ba ilaa yow mi diini si yàlla si loxo yàlla lay nekk ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaan yàlla nag gàmm gi yàlla bu mu nekk suñu mujjantal gàmm ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi teew yal na yàlla faj sa xaajo yàlla nañ ko teewee téeméeri at ak ñaar fukki yu commencé tey yàlla def ñu dëgg-dëgg julit def ñu dëgg-dëgg taalibe seex def ñu dëgg-dëgg taalib borom daaru yàlla may ñu kàttan guñ ko jaamoo te lépp luñ ko jaamu nangul ñu ko yal nañu yàlla teg siraatal mustaqima te buñ ko wàcc mukk suñu xol yi yal na ko yàlla sellal bépp lëndëm mu nekk suñu xol yi yal na ko yàlla dindi ba mu set wecc mu def suñu xol yi leer ba mu fees tepp mu kasse ko yàlla buñ dem fu naqari yàlla buñ wax lu naqari yàlla buñ xool lu naqari yàlla buñ dégg lu naqari yàlla lépp luñ def si lu naqari yàlla yal nañu ko yàlla jéggal ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi teew yàlla faj sa aajo niñ fi ñëwee si jàmm yàlla nañ ko gàmmoo si jàmm gàmmoo gi jeex si jàmm ñu dellu si jàmm fekk fa jàmm barke alquran war mooy Cheikh Tidiane barke El Hadj Omar Ndaw barke Khalifa Muntaxa barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. barakallah waaw koy mbokk yi kon alhamdulilah tàmbali nañ ko ci bismillah waaye tamit ñu ngi koy jeexal ci alhamdulilah ñu fàttali leen ki ñu doon seqal waxtaan bi di ki nga xamante ne mooy Seydi Mahamadou Lamine waaye di doom ci ki nga xamante ne mooy Khalifa Mahamadou Muntaxa kon mbokk yi muy noonu duñ leen tàyyi di leen wax ne nii lañ ko fas yéene di ko àndee ak yéen ci ku mu mëntu doon di topp ruq par ruq fa tabarakallah fu sang nekk ñu fekk ko fa waxtaan ak moom ànd ak moom ci mbir yi ba ila axiri kon mu ngi noonu soppe Farokh TV la woon ak TV Khalifa Muntaxa ba beneen yoon incha allah.